nañ mbégte ak kontante tey taxaw seetlu bi mu la def mooy tey le projet Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi tey lañ ko jàppaat mais li ñuy wax rek mooy gis nañ ni comme ni ñu ko daan defee comme d'habitude rek Sénégal fépp ay takk der la moom Sonko moo nekk ki nga xam ne dañ koy suivre dañ koy def lu ne parce que loolu mooy wane ni tiital na état bi nguur gi moom Sonko bàyyi nañ Sonko xel bu baax parce que foo tourné rond point boo tourné croisement boo tourné yaa ngi fa fekk ay auto gendarme wala GMI wala policier ñu dem may mujj dañuy tiital nit ñi ñun moom instant yi day mel ni gendarme yi sax instant yi nekkatuñu gendarme suñu kanam quoi parce que valeur bi ñu amoon amatuñ ko waaw. gis nañ tamit rappeurs yi def nañ acte bu nice waaw c'est normal parce que nit dof kenn tëjewu ko dara ñu gën a garaaw nit dof ak fi ànd ak Macky Sall bu leen neex wax te mujj fenn léegi nit dof bu taxee wax am ñu ab waxul kenn tuddul ku dul après jégalu na sax instant yi tey ñu ngi nii téyew rappeurs yi def seen mobilisation taxaw di marche pour ñu génne ko ak ñeneen ñu mel ni moom waaw mais loolu c'est normal parce que tamit chaque jour nga dégg jàpp nañ ñi yóbbu fii yóbbu fee mandat dépôt da ngay dem ba mujj gi yow da nga naan ban dëkk lañ nekk te dëkk boo xam ne dëkk jàmm ak salaam la avant 2011 sax moo tane woon instant yi niñ nekkee nii boo sëqatee sax tey ma dem léegi nii ma demoon rond point poste rond point fi ma dëkk nii ma daal di yuuxu turu Ousmane Sonko war na yàlla du ma xëy dañ may jàpp yóbbu ma loolu mooy lan ñàkk démocratie dañ doxal réew mi ñu ne kenn bëggul ñu bàyyi ba mu dee ñu taxaw naan ministre des sports beeg ñu mel ni ñoom taxaw di wax Sénégal kenn xamul ban dëkk la quoi.